différence dafa am diggante ñu wax texte révélé ak texte inspiré yeneen téere yi maanaam ci boppam maanaam message bi moom la suñu borom communiqué yonent bi bu ñu ko yónni mu wax ko ci lamiñ mu nàmp moom nga xam ne ay waxinam la alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad yokku ci benn xaraf wàññi ci benn xaraf noonu la ko dikkee loolu moo tax alquran wuute ak yeneen téere yi alquran ñu ne la jurut la boo xam ne amul tàkk maanaam yemuwul fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf foo gis ci arafi alquran yi am na biir am bitti biir ba amati beneen biir booba amati beneen biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek waaye mu ngi ci biir ne amul fu mu yemee ay alquran maanaa yi ci mën a génne kenn xamul ñu toll li lay bay ci loolu moo di bi nga xamee ne alquran yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax waaye jógewul ci yàlla alquran daf leen a ndëkk ne leen arab ngeen ne Muhammad dañu sànni ci leen dëngul xamul lañu li ngeen xamul jàngul dara yéen itam jàngu leen na ngeen fexe ba indi fukki saar yu ñëw ak alquran noonu nga ne Muhammad a ko wax kenn mënu ko mënu leen indi leen wenn saar rek kenn mënu ko mënu leen nit ak jëmme yëpp fu ñu daje woon it duñu mën a fexe ba indi mukk téere bu ñëw ak alquran léegi tam lii di défi boo xam ne alquran daf ko sànni adduna bépp ñi nga xam ne bëgg nañu l'islam fay mu ngi toll ne suuf te ñu amee ci ay alal du jeex te nam ñu ci lu dul arrêté propagation l'islam pexe mu gën a gaaw ci yàq l'islam wala yàq xolu nit ñi ci ngëmul l'islam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a ñëw alquran ba nga xam ne buñ ko indi woon ñii daañu ne mel na ni ñii mënuñu sax dana digal sikk ndax yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp buñ daje woon itam buñ indi téere bu mel ne alquran te bu ngeen indi woon fukki saar wala wenn saar rek mel ne moom daana nangu ne Muhammad ko def kon bu ñu fexe woon ba ñi nga xam ne noonu l'islam lañu bu ñu fexe woon ba confectionné ci arab ñi ñëw wenn saar rek ci rafetaayam daañu digal sikk ci xol yi nit ñi nga xam ne dañoo jëm ne alquran ci yàlla la jóge saaba yi nag li tax ñoom ñu xam ci alquran loo xam ne kenn xamu ko am ci position bi ci keneen amul woon ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi maanaam circonstance de révélation yi xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc ñu xam ne lii ko tax a jóg benn ñoom seen bopp daf ci am ci ñoom ñu tukki ab xew-xew am ñu ne nii la ñu werante ci bu ñu ci warante fekk aaya wàcc na ci Muhammad xamal ko ne ko nangam kat bu xëyee nangamay àtte bi bu ñooñu accès fekk aaya ji wàcc ñu wan leen ko ñooñu daañu xam laaya ji di ko tax a jóg ak ñu doxee yëpp wala juif yi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam alxuraan ñu ne ko tontu lii wala ndigal loo xam ne dañoo dem yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle xamuñu nan la ñuy jëfee ñu warante ku ci nekk indi sa xalaat yonent bi diisal ñoom ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ci jar aaya ji ñëw wane ne ñii ngeen war a def bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigal yàlla buñ ko doxee daañu xam ne moo gën a jub yeneen lépp lu dul woon noonu ma ne woon nag ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkiwul jamono yooyu waxoon naa ne bokk na ci xalaat tafakkur mooy méditation di xalam say mbiri àllaaxira ti su bàmmeel maanaam sukuraat jéggi siraat bisub pang ba fa jaam ñuy daje balaa si ñuy peese ji si jaam ñi gannaaw buñ ci jógee kenn ku nekk sa kër nan la sa kër di demee te doomu aadama bi ci lëndëm googu lu dul leer ngënëm di ko gundi seen leer yi ëppante ñii seen leer daj dëkk bi leer nañ di dox mel ni kuy dox ci bëccëg ñooñu mooy yonent yi ñii seen leer tojtal ne montagne ñii seen leer mel ne lampe ñii seen leer du wees seen baaraam yi dañu tànk nga xam ne loolu rek moo leen di gindi ma ne yonent yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu ñi nga xam ne àndoon nañu ñoom te roy leen ci seen jëf te topp leen itam dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonent yi waaye leer yu màgg lay doon leer yooyu daf leen di guddee ci adduna ak ci alaxira du nekk ba ñu dem alaxira waaye fii ci adduna dana leen waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo taxaw woon ak yonent bi dem nañu ba
fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi jànloog aras ak kursi yi jànloog lawhul mahfuz jànloog ajjana ak safara ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin moo di yéene mooy ngëm boo xam ne dara mënatu koo féete kaw ni borom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew du taxit lam daan jëfe ñu yokk ko lu néew néew du taxit lam daan wattandiku ñu gën koo wattandiku mukk nga xam ne mooy dayot wóolute moom la ñu tuddee al yaqin xam ne yaqin googu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon yu rawante daraja yooyu yu rawante feeñoon ne ci seeni jëf ñoom ci seen bopp am na xare bu ñu doon dem muy xare Tabuk xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk jamonoy xiif jamonoy mar